Oui, machallah, machallah, ñi ngi fi nak ci djëppal, xam nga petit code point info dañuy bouger tamit. Voilà, comme Tabaski ba nga wajé, dañuy il faut ñuy ñëwaat Dakaro. Wa xol nak la Dakar di tëddé ci jour Tabaski bi et puis je ñëw Tabaski walé sax quoi un peu. Jatuli nak merci beaucoup, ma ngi don joko mom légui Jatuli. Wa muy nek animatrice li nga xamné moy femme et développement bu Ngexaw FM. Voilà, ma ngi don joko mom, motax sax xeyna son bi xawa daw ni. Wa mo parce que nak ay femme yo xamné dafa joko ñom. Waaw fam yo xam dafa jokk ak ñom te bëgg na ko boole ak ñom aussi waaw Aïssatou Diop Fall mom dafa dem makka mais pass na ko yaayam waxtaan nañ ñom ñaar voilà waxtaan nañ ñom ñaar war na mëna ñew liggéey ci télé bi fi voilà voilà Dakar dafa yaatu dal Dakar yaatu quoi yaatu merci beaucoup a Diatou merci beaucoup ak suñu internet yi nga xam ñuy sétane wala bok ci fi ci Djeppel Djeppel 3 donc on est là en direct quoi en direct de la télévision bi nga xamné mom lañuy tuddé précode.info merci beaucoup à tout le monde.